maa ngi tudd Maam Diarra Thiam dëkk Medina Nguène commune Dabali. waaw fan yii yëpp moom ñu ngi Symbiose amoon fa benn formation bu am solo waaw formation entrepreneuriat bu am solo lañ fi am boo xam ne mën naa ne lépp loo xam ne xamoon nañ ko tuuti rek tey dolli nañu si lu bari. waaw naka la ñuy taxawalee process la ñu doon tàggat ak naka la ñuy ak nan la ñuy def tey ba jumtuwaay maanaam xarala yu bees yi nga xam ne léegi moo méngoog jamono bi nañuy def tey ba mën ci jëriñu fan la ñuy jaar daal ba mën ci di liggéey bu mucc ayib. léegi nag ba tey tamit loolu tàggat nañu si tey bari na application yoo xam ne yëpp dugal nañu ci bañ dugg ci biir yoo xam ne tey dinañu may ñu mën a jaay te duñu déplacé. waaw ci procès la ñu jëkk a tàggat mooy suur bu jàkk bi. waaw ñaareelu pan bi ñu tàggat ñu ci xara yu bees yi lan la ñu mën a xarala yu bees yi mën a jural ak yan jafe-jafe lañ am ci xarale pour ñu mën a dugg ci xarale yu bees yi mooy ñaareelu fan bi. waaw démb ñu ñëwaat ci ba tey ci xarale yu bees yi lañ ñëw démb ban jafe-jafe lañ am ci xarale yu bees yi démb ci lañ ñëw. waaw ban jafe-jafe ci moom lañ am pour ñu mën a liggéey ci xarale yu bees yi. doon nañ ko jëfandikoo waaye nag bëriwuloon parce que xam-xam bi moo doyewuloon xamuñ ci woon daal lu bëri. wax dëgg yàlla nag ñu ngi ci doon jëfandikoo ndax dañ doon dem ci dugg ci WhatsApp bi dañ doon def statut tuuti wala ñu dugal tuuti ay clip loolu rek lañ doon def. waaw loolu moom wax dëgg yàlla foofu rek lañ yemoon am na ñoo sax loolu sax mënante wuñ ko woon waaye yaakaar naa ne tey buñ jógee fii képp koo xam ne tey am nga marchandise rek xam nga nooy def tey ba jàllale ko ci sa ay partenaires. maa ngi tudd Papa Ndiobo Ndiaye maa ngi dëkk Derklady ñëwoon fii ci formation bi dans l'entrepreneuriat et le numérique ñëwoon fii di partager suñu expérience ak ñiñ fi fekkal suñu naataangoo yi jógee ci yeneen dëkk yëpp ñëw fii nii voilà. mu jëmoon ci lan. mu jëmoon ci formation dans l'entrepreneuriat et maanaam le numérique. waaw ci l'entrepreneuriat mooy maanaam tey jii képp ku jug rek pour def projet naka ngay def tey jii ba jëmmal sa projet ba créer sa entreprise. entreprendre mooy maanaam tey jii nga bëgg benn affaire jëmmal ko taxawal ko def ci ay jéego pour mu jëm kanam. buñ ñëwee ci numérique mooy tey jii dañoo toll ci jamono boo xamante ni maanaam numérique bi da cee am solo te zone bi ñu nekk nii muy zone Saloum bi gis nañ ne maanaam ñu bëri tey jii entrepreneur yi bëri dañuy am problème ak le numérique maanaam jéemuñ dem ci jumtukaay yooyu noonu pour maanaam fësal seen bopp. ndax ci biir kii bi rek formation bi ñu ngi wane ne am na ci ñoo xamante ni tey jii ñoo ngi def benn affaire dàq nañ ko fuuf ñi nga xamante ni ñu ngi nekk Dakar mais lenn mooy seen gàllankoor mooy maanaam ñoom li ñuy def duñu ko fësal duñu ko wane. donc tey jii formation bi tey bokk na ci li ñuy jàngal tey jii mooy maanaam bu ñuy entreprendre ñu jéem a jël suñuy produit di ko fësal di ko wane ba keneen ku nekk feneen xam ne ñi nekk fii ñu ngi yëngu ci lii ak ci lii ak ci lii. man maa ngi yëngu ci domaine élevage bi maraîchage bi ak mbay. waaw maa ngi fi taxawal benn structure bi ñuy woowee Senelec ñu constitué ko depuis 2022 am suñu papier ak suñu yëpp ñu basé wu ci fi ñuy wax Derklady moom lañ def suñu base donc lépp li ñuy def activité productive yi foofu lañ koy defee. waa yomb na yombul ndax ñun ñu fi teew ñëpp yemuñu man am naa chance su dem école donc bu dee ci côté numérique man xam naa ci dara tey jii ci suñu participants yi am na si ñoo xamante ni tey jii maam xamuñu sax lan mooy WhatsApp mënuñ ko utiliser amuñ compte bi donc loolu noonu tey jii formation bi permettre na leen tey jii ñoom ñun ci li ñu xam ak suñu formateurs yi seen xam-xam ñu partagé ko ak ñoom ba tey jii démb rek. atelier bi ñu doon def mooy maanaam ñi nga xamante ni tey ji am nañ problème ci wàllum numérique bi ñu jàppale leen ci te foog naa ne démb def nañ ci liggéey bu am solo ba kenn ku ci nekk tey ji wan nañ la naka nga ci ban jumtukaay nga jëm ba pare
parce que kenn ku ci nekk moom nee na moom mbiram ci fii la koy fësalee kii fii la koy fësalee léegi kenn ku ci nekk ci yow fi nga bëgg a fësalee sa mbir ñi nga xamante ni am nañ expérience ci domaine bi taxaw nañ leen wan leen ne bu dee tey WhatsApp la nii ak nii ak nii ngay demee bu dee tey YouTube la nii ngay demee bu dee ci Facebook bi nii ngay demee waaw mu nekk partage xam-xam bu yaatu wax dëgg yàlla. waaw mën naa am na ay avantages parce que daje bu nekk rek boo ca demee rek di nga fa jëlee njëriñ te njëriñ boobu noonu avantage de surprise lay doon ndax xam-xam du doy mën naa jàng tey ji am sama licence ak sama yëpp waaye maanaam domaine échange mooy domaine boo xamante ni tey jii mënoo xam tey jii ba boo demee foofu doo fa jëlee dara xanaa nga rëy waaye tey jii ak lu mu munti xam ci xarale yi nii tey bi ma ñëwee fii tey jii am naa ci loo xamante ni yu bees la xam naa ci tamit yu bees te xam-xam bi maanaam nekkul rek ci wàllum xarale bi mais maanaam tamit ci ñu ngi ko seqal ci relation yi tey jii am naa fi ay relation yoo xamante ni tey dina ma permettre ëllëg man su ma bëggee def benn affaire ma xam ne kii moomu ci ëpp xam-xam ma woo ko mu teg ma ci ay point ma doxal. man maa ngi tudd Amy Niane ñëw tey jàng si formation entrepreneuriat rural bi ak digitalisation jóge ko commune Wack Ngouna tàggat bi solo si jéggi na dayo parce que tey suñu waxee entrepreneuriat ak financement ñu si bëri tey vrai sens di moo suñu waxee entrepreneuriat foog nañ ne tabax la investissement yu luuri la wala leneen ak leneen tel que demeewut noonu entrepreneuriat même jaaykatu cere ji maçon bi ñoom ñëpp ay entrepreneur la ay entrepreneur financement bi aussi suñu waxee tey financement foog nañ ne financement moom fonds bu lourd la boo xamante ne ci banque ba lañ ko war a jëlijee tel que n'est pas le cas mën ngaa am financement ci xam-xam bi ñu fi sol tey financement la parce que loo xamante ne dañu koy dem ñu jëriñoo ko à vie la donc am na solo trop dafa laaj nag engagement parce que yombul tey nekk ku ci nekk ca waar ba nga nekk ci sa bay entrepreneur nga ca muy jaaykatu cere bi man mii nga xam ne ci wàllu maraîchage laay yëngu entrepreneur laa aussi mais su ma toogee tey ak sama yeneen collègue naan leen entrepreneur dañuy ree foog ne mooy dégg-dégg entrepreneur bi moom moo des entrepreneur nekkul dara lu dul ci li ngay profil la boo xamante ne yow yaa koy defal sa bopp engagement parce que boo amul confiance en soi mënoo dem donc gëm sa bopp moo jiitu ci lu nekk ci bépp activité nag boo mënti def gëm sa bopp bi moom moo ciy jiitu parce que dafa métti tey boo seetee 4 jours nga def ko fii engagement ak gëm sa bopp moom moo la fi andi aussi nga bàyyi ñëpp sa ginnaaw ñëw ngir gëm bi nga gëm li nga bëgg a def en tout cas ngëm-ngëm gi moom moo si ëpp solo ci surtout ci wàllum digitalisation tey jàngee nañ fi loo xamante ne man dama doon toog di ko laajte te xaw ma woon fu ma ko mën a jëlee donc su ma ñëwee tey fii participer ci formation Symbiose bi cant ak ngërëm la mais aussi muy yokkute bu mag ci man parce que digitalisation mooy base bi tey looy def ci entrepreneur mën nga koo jaay ci digitalisation bi jaay bi mooy nga postulé ko Facebook postulé ko Instagram def ko ay statut mu dem mais aussi façon photo yi aussi loolu lu ci am solo la parce que man des fois dama doon gis nit ki cadré photo damay laaj nan la def ba cadré photo boobu mais bi ma ñëwee nii ak formation digitalisation bi wax dëgg yàlla gis naa si sama bopp bu baax a baax en tout cas tey la jour bu mujj man nag c'est la première fois may participer ci formation Symbiose mais aussi gis naa ne sens bu rëy a rëy la. yàgg naa liggéey ak ñoom mais c'est la première fois may participer ci seen formation. sens bi la ci bëgg a wax. sens bi mooy xam nga àdduna boo xëyee rek jàng leneen sens la mais aussi boo xëyee gisante ak ñeneen loolu yokkute la te entrepreneur bu si nekk dafa soxla loolu mooy nga am sens di dajale ak nit ñi di échanger ak ñoom ku si nekk di jël ci sa xam-xam di jox sa morom ci wàllum entrepreneur loolu sens la. taxawaay bi mooy rek bu ñu yéegee jóoy ko ba dem fañ jëm incha allah bu ne xamante ba lépp lu ñu sant dañ koy def ndax li ñu sant mooy ñëw nañ formation ay nit ñoo ñu yebal mbooloo moo ñu yebal pour ñu jël si liñ fi renseignement liñ fi jëlee li ñu war mooy dem dajale mbooloom yëpp wax ne lépp li nga xam ne moom lañ fi jëlee. bu ñu leen waxee liñ fi jëlee ba noppi dañ leen topp nag liggéey ak ñoom li nga xam ne moom lañ fi jëlee ndax liñ fi jëlee ñun xam ne xëy na lu mucc ayib la lu gën ci ñun la avancement la ci ñun waaye du arrière ci ñun.
yokk ci wàllu personnalité premièrement yokk ci wàllu koom-koom ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu xam sa bopp waaw xam yaay kan bu baax ndax projet ñun xamuñu lan mooy projet li ñuy tàggat ñeenti fan yi nii toog naa di ko wër mënoo fexe ba xam ko kon am naa yaakaar su fekkee jot nañ ci tey dinañ ci téye fukki loxo juróom-ñaar te dinañ ci jëriñu ndax te dinañ ci jëriñu mooy buñ jëriñu suñu liggéey du dem ndax projet mooy lépp ndekete xamuñ ko woon fii lañ ko doon xamante projet mooy lépp projet ci nga mën a liggéey ci nga mën a am li nga bëgg li tax ñu di ci jëriñu mooy ñu fexe ba wut këyit bi nga xamante ne moom la ñu jàngal muy këyitu projet waaw yaakaar naa suñ ko amee njëriñ li dana yomb ndax fépp foo dégg projet wala fu ñu woote nga yóbbu sa këyit yaakaar naa sa am dafa yomb ONG bi dañoo jàppale ba jot ci waaw wax dëgg ONG bu baax si ñun wax dëgg yàlla jëmale ca kanam ak kanam man maa ngi tudd Mamadou sant Bass nekk consultant formateur tout ce qui est entrepreneuriat numérique aussi nekk entrepreneur dans le domaine agricole en tout cas globalement agent de développement. Semaine bi am nañ fi 4 jours yoo xam ne dañ doon wax ci li jëm ci entrepreneuriat ak numérique bu ñu xoolee li waral contexte bi mooy tey jamono ji muy suñu entrepreneurs yi muy suñu yaay yi suñu mag yi suñu frères yi suñu sœurs yi ñu ngi entreprendre waaye am na ci outil yoo xam ne buñ ko ci utiliser woon ci entrepreneuriat bi dina leen gën a mën a dimbali ci seen liggéey moom lañ doon waxtaanee di ko échanger di ko développer ak ñoom wax nañ ci numérique ci déjà d'abord ci lan mooy entrepreneuriat nan la entrepreneuriat war a doxee wax nañ li jëm ci côté financement yi aussi ba wax ci ay financement yu war a mën a am façon yu mu war a mën a doxee ak ñan ñoo koy def bañ ca jógee wax nañ aussi ci li jëm ci côté surtout digital bi liñ ci wax mooy wan nañ leen ci tey jii nii nan lañ ko mën a utiliser li jëm ci côté marketing bi côté nan lañ mën a utiliser réseaux sociaux yi parce que comme niñ ko xamee jamono ji léegi réseaux sociaux yi bëri na liñ ci mën a def mais nit ñi gisuñu ci loo xam ne mën na leen indil jeexantal lu ci ëpp gars yi liñ ci utiliser mooy li jëm ci wàllum way wàllum fecc te am na leen loo xam ne mën nañu dimbali ba suñu projet mën a dox mën na ba ki nga xam ne mi ngi bitim réew mën a gis li ñuy def ñu gën ko mën a jaay donc globalement 4 jours yi lii lañ fi def wax nañ ci projet global wax ci financement wax ci aussi ci marketing yamuñu rek nag tamit ci wax rek ndax def nañ ay pratique utiliser woon nit ñi ni muy doxee ba ku ci nekk tey gis na ci boppam. li tax ndax bu ñu xoolee comme ni ñuy wax jamono day dox te jamono buy dox da ngay ànd ak moom évolution mi ngi am tey bu ñu xoolee ñun ñoo toll di wax ci waxi numérique mais jamono mi ngi toll ci intelligence artificielle donc am na yu bëri mi ngi ñuy raw te waruñoo raw donc li waral contexte bi mooy dañuy gis ne suñu producteurs yi ak suñu entrepreneurs yi ñu ngi toog seen ruq def affaire yu extraordinaire di def ay réalisation yu graw mais sauf que kenn xamu leen donc nit ki aussi baax na boo nekkee ci projet bi ñeneen ña nga xam ne gisuñu ko mën ko xam mu mën a law ba ñeneen ñi nekk bitim réew wala ñeneen ñu nga xam ne nekkuñu zone bi ñu nekk mën cee bénéficier wu. solo bi am ci entrepreneuriat man dama koy daggalee leen naan ko entre et prend mooy dugal nga jël mooy mbir la loo xam ne da ngay fekk benn situation bu am ci dëkk wala ci gox nga gis ne lii su ma ci mën naa cee indi saafara nga jëm cee indil nit ñi saafara ndax entrepreneuriat defuñu ko ngir suñu bopp dañ koy def ngir communauté bi mooy tey am na benn solution bu ñu bëgg a apporter que mu nekk ci jëm ci produit que mu nekk ci service que mu nekk ci système donc loolu boo ko fekkee gox bi am ci yitte soxla ko da ngay indi changement boobu noonu ci dëkk bi parce que entrepreneuriat ci loolu rek la mën a dox mooy indi changement am impact bu nga xam ne communauté bi dinañ ci mën a bénéficier wu. waaw participants yi comme ngeen ko gisee participants yi dañoo amoon ay participants yu mix am nañ ay mag am nañ ay xale am nañ góor am nañ jigéen te ay profil yu wuute la te yàlla def na ni fexe nañ ba adapté wu ci li ñu doon def fexe nañ ba adapté wu ci li ñu doon doxale et ñoom ñëpp ku ci nekk sentir na ci gis na ci boppam adapté wu na ba nga xam ne tey mën na utiliser tey domaine bi mu nekk numérique bi xam na nan la mën a doxalee milieu entrepreneurial am ba lépp mën a jaar yoon. man la Thiara Loum nekk coach formatrice en entrepreneuriat.
alors tey jii nii dañu ñëwoon Symbiose pour mën a partager suñu xam-xam ak jigéen ñi góor ñi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci entrepreneuriat mais aussi tàggataale leen ci lépp li nga xamante ne ci numérique la jël pour mën leen a jàppale pour seen liggéey jëm kanam. alors d'abord dañuy commencer par sant parce que gis nañ démb dañu consacré wu woon ci atelier yi nga xamante ne numérique la jëm et que tey jii nii biñ ñëwee pour mën a def synthèse bi ñu ci bëri commencé nañ gis njëriñ bi ñenn ñi jot nañu wane li ñuy liggéey par WhatsApp ba jot ci am commande ñeneen ñi aussi voilà ñu defal ñu ci témoignage donc ñu am ci xel bu dal jàpp ne liñ fi jotee gis ci fan yi yëpp dinañ ko jëfee et que dina leen mën a jëmale kanam comme niñ ko xaaree. alors tey jii ñëpp xam nañ ni ne entrepreneuriat du lu bees ci Sénégal yàgg nañ ko def mais nan la ñu mën a def ba li ñuy liggéey fii ci Sénégal mu mën a dem feneen et que ki nga xamante ni ne da doon liggéey benn liggéeyam jëm ba 10 donc loolu moo tax ñu def choix bi ci entrepreneuriat ak numérique pour que ku nekk fi nga nekk di fa liggéey lu am solo keneen mun ko gis jàngee ci yow wala jëndee ci yow ba boo nekkoon ci benn di nga mën a dem ci fukk. alors du nekk lu yomb parce que tey jii comme niñ ko gisee xarala yu bees yi du ñëpp ñoo ci am accès mais gis nañ ni ci biir groupe bi ñu formé am na ci ñi nga xamante ni ne am nañ ci xam-xam et que tey jii nii loolu mooy njëriñu nekk en groupe peut-être ñëpp duñ ko mën mais bu ci kenn wala ñaar mënee dina mën a jàppale ñeneen ñi mais en même temps ONG Symbiose bi nga xamante ni ne moo ko organisé am na nit ñu fi nekk ñi nga xam ne dinañ leen mën a jàppale pour ñu mën a jëriñoo bu baax a baax numérique boobu pour jëmale kanam seen entrepreneuriat. maa ngi tudd Moustapha Thiam di liggéey fii ci ONG Symbiose nekk responsable volet entrepreneuriat ak genre. voilà tey ñeenti fan yi boo ko seetloo dañoo amaloon ñeenti fanu tàggat jëm ci entrepreneuriat ak numérique parce que Symbiose dans le cadre de son projet PASSAT. projet de promotion de l'agroécologie pour un système alimentaire durable dafa am benn volet bu am solo mooy accompagner lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu entrepreneuriat pour impulser un peu lu ñuy wax la dynamique entrepreneuriat dans la zone. moo taxoon ñu convier ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi yëngatu ci wàllu entrepreneuriat moo xam ne ngay yëngatu ci wàllu mbay maraîchage wala grande culture moo xam ne ngay yëngatu ci wàllu transformation moo xam ne ngay yëngatu ci wàllu commerce wala wàllu élevage. pour ñu ñëw am ñeenti fanu lël weccoo ci lépp loo xam ne dafa jëm ci naka la ñuy def ba accompagner leen ñu am lu ñuy wax ay jumtukaay lu ci mel ni plan d'affaires moo nekk benn feuille de route boo xam ne ci la ñu sukkandiku pour tënk lépp lu ñu bëgg seen projet. benn bi mooy ñu waxtaan ci li ñuy wax marketing digital parce que jamono day dox te jamono buy dox da nga ànd ak jamono léegi réseau yi bëri na outils de communication yi bëri na ñu ne loolu naka lañ mën a def ba teg ay pexe ay stratégie pour mën di ko jëfandikoo mu mën a indi ay plus-value ci lu ñu liggéey. pour nit ñi mën ñu gën a xam waaye aussi li ñuy def ay produits yu ñuy jaay nit ñi mën di ci jënd à travers ci réseau yooyu noonu loolu moo taxoon daal ñu ne dañ leen di woo waxtaan ak ñoom tàggal leen ci fànn yooyu ba nga xamante ni fañ bëgg ñu yegg maanaam méngoo ak jamono waaye itam lépp loo xam ne réseaux sociaux la ñu mën di ko utiliser di ci mën di jaay seen i produits waaye fexe aussi yokk seen collaboration seen relation ak seen partenariat à travers réseau yooyu noonu. lu waral tànneef bi parce que dañoo constaté benn phénomène maanaam phénomène bi mooy ñi ñu accompagner ay entrepreneur leen te yàgg nañ liggéey seen gox yi waaye dëgg-dëgg li nit ñi war a xamee leen ko te ñu ci bëri ñu ngi liggéey loo xamante ni macha allah mais c'est au niveau très restreint lañ yem maanaam au niveau local. dañoo bëgg nag vraiment gën leen a pousse ba nga xamante nit ñi dañ leen xam moo xam ci si réew mi la wala ci bitim réew nga xam ne lépp lu ñu def muy ci wàllu produit wala ci wàllu service wala ci wàllu leneen loo xam ne ci wàllu mbay la nit ñi mën ko xam nit ñi mën si da ci jëriñu. surtout nag ñoo xam ne ñu ngi ci yëngatu ci wàllu agroécologie parce que boo ko seetloo formation bi ñu ci ëpp ñooy nekk ci tool di bay naako mais façon mbayin boo xamante ni dafa indi façon bu bees maanaam ci mbay moo xam ne amul benn tooke moo tax ñu ngi ci gunge coopérative bi ba nga xamante ni lépp képp koo xam ne membre la ci coopérative bi ñu lay exiger ngay bay moo xam ne amul benn tooke amul benn engrais amul benn poson amul benn produit chimique léegi nag loolu nag wartu yem rek ci département bi mais dañoo war a fexe ñi xam ko xam mbay mi lan mooy njëriñ li lan mooy importance li waaye produit bi tam lan lay def ci doomu aadama en terme de bien-être waaye itam lan lay def ci wàllu environnement ak santé bi bu ko defee à travers réseaux sociaux yi buñ ci mettre l'accent di ko jëfandikoo di ko utiliser saa su nekk di wane seen bopp fexe ba ñi xam leen am nañ yaakaar ne dañ romb fii fu ñu nekk. critères yi mooy il faut nga nekk entrepreneur d'abord te buñ na entrepreneur mooy képp koo xam ne yaa ngi am initiative boo xam ne yaa ngi koy doxal sa dëkk. moo xam da ngay bay moo xam da ngay sàmm moo xam da nga nekk ci yar wala moo xam da nga nekk ci commerce transformation ak ci commercialisation
ñooñu nag dañoo nekk ñoo xam ne ay leader leen seeni gox maanaam tànneef bi dafa sukkandiku ci ay leader ñoo xam ne vraiment yàgg neen ci mbir mi te ñi ngi amal ay yëngu-yëngu ñi ngi créer ay emploi ñi ngi amal loo xamante ni dafa dañoo nekk ay modèle seen gox yi léegi nag formation bi dafa ñëw pour indiwaat lu bees indi innovation seen doxin ak seen doxalin moo taxoon léegi ñu ne il faut ñu convier leen renforcer leen ci lépp loo xam dafa jëm ci entrepreneuriat ak numérique ci lépp loo xam dafa jëm ci marketing digital parce que gis nañ ne loolu rek moo doon limite bi moo doon jafe-jafe bu ñu jànkuwante dañuy liggéey mais dañu am jafe-jafe pour jaay dañuy liggéey dañu am jafe-jafe ñu xam leen pour ñu xam leen nag il faut ñu intégrer lu ñuy wax marketing digital il faut ñu dugg ci réseau yi xamante nit ñi am de nouvelles relations waaye itam am aussi de nouveaux partenaires waaye itam lépp lu ñuy jaay ñi mën di ko jël di ko taaral ba mu rafet di ko dugal ci réseau yi ñii di ko gis di commande di jënd bu ko defee rek seen marché dina gën a yaatu waaye seen clientèle dina gën a yaatu. waaw luñ ci xaar mooy ñi jëfee ko parce que nag xam-xam dañ koy jëfee loolu moo tax y aura un programme de suivi boo xam ne kenn ku nekk dañ dem di la nemmeeku ca fa ngay liggéey sa entreprise di xool ba xam yaa ngi jëfee liñ lay jàngal maanaam module yi ñu ci jàngee lu ñu fi jàngee nii bëgg neen nit ñi di ko utiliser parce que xam nañ ne bu ñu ko utiliser dañ ci am njëriñ waaye si dañ tax nit ñi gën leen di xam aussi seen réseau dana gën a yaatu loolu personnellement man mu nga xam ne man maa chargé wàllu woowu dañ dem ci le terrain di leen accompagner ñuy fexe ba di appliquer bépp module boo xam ne jàng neen ko waaye bépp boo xam ne jumtukaay bi ñu leen jox la wala ay stratégie bi ñu leen jox la ñu mën di ko appliquer ba nga xamante ni dina indi avancement waaye aussi dana indi yokkute bu baax a baax seen liggéey